yoon wi ba mu tàmbalee ba tey ci lii la màgg mooy di leen xas ak di leen sosal ak di leen wax ju ñaaw waaye yàgg ñoom la yàlla di àndal. bis bi Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim dajalee mag ñi ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon mën ngaa dem seeti sëriñ boo xam ne jàngale kese lay def te loolu mooy Cheikhu Taalim waaye ku bëgg li ma bëgg ñëwal te dox sama doxin. am na mag ñoo xam ne keroog bi ñu fay jógee dañ doon cippatu pippatu xale boo yónni ci naaju tàng ni muy def su ci sawarut noonu lañ doon def ñu néew ñoo fa desoon. ana ñooña tey yàlla defal na leen barke ak teranga defal ko seenu njaboot ba mu àgg ci seeni sët. ana ña fa demoon ña demoon jàpp ne sëñ bi da leen a bëgg a nax mooy booy yi rek aw ma sëriñ gëw ma kenn bu subaa nga gis ko mu topp ci ginnaaw jigéen di watari taxaw ci mbedd yi di wali saka siicu du ma dem benn daayira dimanche nga gis ko mu dem stade taxaw di xaar mbërum lam mu futti ko fii ngay nekk di def dara ñu naan la da ngaa dof Barça ak Real di football gagné ñu génn université bi topp mbedd yi di yuuxu te xamuñu ca kenn kat bu weesoo télé après ñun ñooy dof yi ñoom ñooy nit ñi lank leen ku ne yaa ngi ci li la ñor ñii dañuy fen kaw ba suuf yoonu murit dañ daan wax naan bu njëkk lu jigéen bon mën a jur ab murit ndax di ko tuumal fen yi moom ki ngay fenal ci yoonu murit moom bu mu dem Touba. kenn ci imaam yi Côte d'Ivoire yi bi mu ñëwee Touba lu mu wax màggal gële jàll la ma doon dégg ak li ma gis du benn ma ne ko dañ laa fenoon wax bis yaa fa jaaroon sëñ Ahmadou Rafaay Mbàkke mii mu ngi dund yàlla na yàlla yàggal ko fi nee na ki doon tukki jaar këram dane ko bu ma jaarutoon Touba dinaa ameel àq waa Touba ndax dañ ne moom duñ ay jullit te ba ma fi ñëwee ba léegi dégguma ak nodd ndax daanaka programme yi bala waxtu julli mën na ko bañ a xam ndax bu jotee sonnerie jumaa yeeg xamu nu ko sëñ bi waxee noonu nga xamante ne nii daanaka waxtu yi bu jotee sonnerie bi gën a fort ci dëkk bi mooy sonnerie jumaa ji muy wax ne la waxtu waa ngi waaj jàkka yi ku nekk di nodd njàngum alxuraan mi njàngum xasida yi nit ñi nekk ay nit ñu sell sol seen yére di bokk kaasub café doo dégg aw saaga doo gis ku taxaw ci mbedd di tux doo gis jigéen gu sol lu gàtt ci mbedd doo gis aw mes ci mbedd lu ci nit di def ci ab safaan da nga koy làq ñu ne dëkk boobu duñu ay jullit ana jullit yi kon na seen xel dal dara du yàqu dara du raaf ñii ay fenkat lañ kaw ba suuf te inna allaha la yahdi qawma zalimina ay fenkat lañ ay tooñkat lañ mën nañoo wax nag dawlatul batilu saa wa dawlatul xaq ila saa alxaqu thabitun wa amal batila fa in ala fa zahiqun wa saafilun ñoom ñëppay nërmeelu Sëñ Tuubaa day jóg ba abadan barke alxuraan da koo liggéey yàlla ànd ak moom aar ko tubaab yi leen ëppooni pexe fuuf gën leen a bon te sëñ bi kenn la woon booba mënuñ ci moom tous ñii di làqatu ku noonu buy làqatu koo xam ne daawaam yëpp ci commentaire la ko bëgg a def commentaire nga dugal vidéo mu ñëw commentaire négatif dem toog koo xam ne dagg ay vidéo dugal ko ci compte TikTok am wax ju ñaaw loolu la bëgg a defee daawa kooku lu mu mën a Sëñ Tuubaa na xel yi dal Sëñ Muntaxaa muy sunu kilifa lu muy woote démb lu mu woote jàng alxuraan dellu ci yàlla jàng xasida dellu ci yàlla zikrullaay lu ñuy loo dégg ñu ne sëñ diw teew na fa dañ koy intégré lan lay doon jumaa jàkka xam-xam lu jëm ci xam-xam boo ñëwee Touba la fa ëpp valeur néegu yëfi yàlla la budget boo ko tasoon budget ba la fa ëpp valeur ci li nit ñi mën a teg bët mooy jumaay Touba ak université bi ku bëgg say taalibe réer di nga leen tabaxal université 37 milliards ne leen dem leen wuti xam-xam ku bëggut nit ñi gindi ko di nga def loolu ku la bëgg a nax du la jàngaloo Sëñ Muntaxaa neen na ñëpp dem jàngi xam ñëpp war a jàngi joxe addiya dong du ak taalibe na ñëpp dem jàngi kookoy sunu kilifa mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku lay jàngaloo bëggu laa réeral ñi lay réerlal kay ñooy ñu naan leen bu leen jàng téere Sëñ Tuubaa di dagg guugal rek di leen jox parce que xam nañ ne bu ñu leen jàngalee téere Sëñ Tuubaa ngeen xam ne ñii di leen wax ci Sëñ Tuubaa ay fenkat lañ bu tax duñu leen ko jàngal te pourtant ñoo ngi jàngale yeneen téere ci seen jumaay docteur Ahmed Lo ne leen ko ne leen jàngal tasawudu sixaar ne leen ko ne leen jàngal tasawudu subaan ne leen ko ne leen jàngal mawahibul quddus ne leen jàngal nahju ne leen jàngal jawharu nafis munawwiru sudur du leen ko mas a jàngal ci kaw suuf parce que kon ngeen ne xefeet moo ko wax ndax moom jàng na Masaalikul Jinaan ba ne xefeet ngeen nekk ay xar di weddi yaakaar ne diine ji mooy taxaw di wax man ab sunni la après yow sunni boo xam ne benn xaddis mokkaloo ko xabla salaam ak baada salaam xamoo ko nit ki bala ngaa góorgóorlu ci sunna da ngay xam say farata dem leen jàngi seen i farata yoonu Sëñ Tuubaa yi ku dul yéen la merde sa mère n'est pas man dara ci yoonu Sëñ Tuubaa yi pour mu leer